mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokki àdduna ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziar yéen ñëpp suñu mbokki jullit yi suñu mbokk taalibe yi di ñëw tuuti rek di am leeral yu ñuy def tey ci vidéo bu gàtt rek ci xaji ngóong yi nga xamante ni ñooy nooni privé yi nga xam ne dañoo dara yoonu murit ñenn ñi sax dañuy nekk ci biir tuddoo biir yoon wi te ay nooni privé lañ ndax làqatu ndax jamono yi yonent bi naafeq yi daanan làqatu ci biir jullit ñi te fekk ay naafeq lañ loolu nag du sañ naa defaat ndar fi mu bokk loolu ku ne am na ci droit te du ci xaar kenn wala mu ciy déglu kenn ndax gëm-gëm moom fa muy nekk ci nit sori na lool te ñun ñëpp kenn ku ci nekk li la Sëriñ Tuubaa defal sa ndey defalu la ko sa baay defalu la ko say maam defalu la ko yàlla akub yonenteem ci seen i jaase aare leen ko ci seenu làmmiñ ñu tàmbalee bindanteeg yéefar yi te xamanteeg ñoom ma gis nag sëñ Modou Kara am lu mu wax am gaa yi ku nekk ci YouTube bi génn di fen rek ndax ñoom loolu rek la ñuy def yàkkamti wuñ lu dul nit ki wax dara bañ génn di fen gis naa ci kenn koo xamante ni Soxay bu CCBM la nekk ci ab sitam la boo xam ne da ciy def lu ko neex moom di attaqué kilifa yi di wax lu ko neex nit ñi kenn waxu ko dara ngir lan nee na ci yoon wi la bokk yaa ngi tuumaal fi nga bokk nag yaa ngi leen di tuumaal te ñooñu ku leen xam ne jeex takk ci sëñ Touba lañ def muy waa kër Cheikh Issa Diène kon yow yoroo pas-pasu njenne yow xaw ma noo ci bokkee nag lim nga say maam ak waxu nangam waaye yow moom doo dara ki nga dalal it mu ñëw di taxaw di jéem naan day waxi sëñ bi moom mag ñi daanan wax naan ñu ci mel ni ay sëñ Mbàkke Buso daanan wax naan xasida xasdu la te xasdu borom jël ngeen seeni bayit fu ngeen ko jëlee nu ne wax nu mu leen neexe waaye mënu leen a wax ba ñenn ci yoonu murit niñ jàppe sëñ Tuubaa ñu jàppe ko da ngeen di sonn gis nga wax yi ngeen di dégg yu ko gën a rëyee ngi ci kanam te day ñëw ndax sëñ bi misaaloon na leen daan ne dégg naa sëñ Jaga Jóob mu baax ma wax xaji ngóong yi ñëw sama ginnaaw di baw awma ci ñoom soxla xaji ngóong yi nag moom koy wax du xaj yi nga xamante ni xaj yi ngeen di gis la ndax ñooñu ay mala lañu waaye xaj yi muy wax mooy yéen ñi ak ñi mel ni yéen ak imam boobu ngeen gis photom yéen ñëpp seeni photo ngi ci vidéo bi ngeen taxaw kenn ku nekk naan da ngay xutba ak da ngay wax léegi yooyu xutbakat yi am na ci ñoo xamante ni rafetlu nañ seeni taxawaay ndax lu baax rek la ñuy wax pas-pas rek la ñuy yokk waaye am na ci ñoo xamante ni daanaka li ñuy wax amul njariñ waaw daanaka sorewuñu ku kandang gi fee ay musique di ko wax ak yooyu ndax yàq pas-pas rek la ñuy def ak di ñëw di gëmloo nit ñi luñ gëmul mënu leen a xutba yéen ñëpp bu ngeen daje woon di xutba mënu leen a xutba ba nit ñi bàyyi nañ jàppe sëñ Tuubaa loolu da ngeen di sonn kenn ku ci nekk li ngay xutba di ko jéem a dëggal boo geesoo am na lu nekk ci sa wet te waxoo ko te yàllaa ko jogoo ñu leen koy defal ngeen di nangu liggéey jël sa xaalis di ko jox nit yàllaa ko jogoo te ñu ngi leen koy jox ngeen koy jël sa alal def ko ci diine rek lañu war a def ab jullit bu liggéeyee alalam ci yàlla rek la ko war a delloo te ñu ngi leen koy jox ngeen koy nangu ñu ngi leen di jox wàcc waaye ngeen koy nangu di leen fa teg kuñ ci taxawoon bu nee la yàlla nga doo génn di ko kaas yéen ñooñu da ngeen a mën a fen te naa feq te xañaante soxor mënu leen a wax ba sëñ Tuubaa niñ ko jàppee ku njabootam ñu jàppe ko noonu li ñuy wax ci moom mu doon wax ju rëy ñu koy wax ci moom ndax da koo wax ci yàlla wax ko ci yonent bi kon mënut a ñàkk loolu ñu koy wax bu leen ñu fontoo seen diine bu matoon da ngeen maandu yéen sëñ ku mu mën a doon sax laa wax ci yoon bu génnee lu mu mën a wax ci sëñ bi bu ko ca daani yàlla day fekk yéen lay dal wala ci kooka lay dal bu leen fontoo nit ñi yéen kay nee ngeen ne xaraam ak bokkaale yanam yéen ak weddi yàlla yéen ndax yéen a jàpp ne yàlla dafa am fu mu yem jàpp gi ngeen jàpp ne yàlla am na fu mu yem moo tax bu ñu leen waxee dara ci yàlla mu rëy ci yéen ndax xamu leen yàlla ndax yëgu leen yàlla dundu leen yàlla ay fenkat ngeen ay naafeq ngeen du ngeen dara yéen ñi koy wax ñëpp nag da ngeen a beru ci ñi ngeen yaakaar ne yéen ak ñoo bokk pas-pas di ko wax duñ leen wax dara yéen ñeneen ñi ci desit ñeneen ñi ci desit ay ragal lañ dañuy taxaw ci internet bi sax xasanteeg di wax waaye ñi ngeen di attaqué di leen jéem a critiquer koo ci génnoon boo doxee ci mbedd mi boo critiquer ay waa kanam dañ lay yeew wala ñu def la loo xam ne yow sa dund dootoo ci baax yéen awma lu may wax ak yéen ndax góor moom bu ngi wut li muy wax ngi wut li muy def rek kooku daanaka c'est pas la peine muy taxaw di génn di wax ci télé wala muy wax ci internet man miy wax ak yéen Mouhamed Kébé laa tudd Touba laa dëkk ragaluma dara ci yéen ndax xam naa ne yéen ay fenkat ngeen ay naafeq nag moom mbiram du dëgër mën ngaa gis ci kaw mu mel ni tabax boo xamante ni fondation ba daa bari fer dëgër ak ciment fekk daanaka contreplaqué koy raw boo koy laal muy daanu noonu la seen wax ji demee
munu leen a wax li des ci kanam li jamono ji sëñ Touba ko moom li des ci kanam lu ngeen dégg ci sëñ Touba mu rëy ci yéen da ngeen dégg lu gën a garaawul ci moom loolu waaw ngeen maandu te tëj seen làmmiñ yi bu fekkee murid dañuy bokkaale yéen diine lim jaral sëñ Touba da ko jaral kenn fii ci Sénégal amul yàlla lim jaral sëñ Touba jaralu kenn liñ jaral yonent bi jaralu kenn kon ay ñooñam bu ñëwee xam yàlla bu baax bu nu wooyee sëñ Touba yàlla sëñ Touba dox gum dox ci yàlla ba am ci yàlla lu kenn amul moo tax ñu wooyee ko yàlla ku ne nag sañ nga buntu ba ngay dugg buntu ba ngay jaare ci sa mbir buntu booba kat bu dee kër la wala am néeg ba sañ nga koo wooyee ka taxaw ci buntu ba ndax moom réeroowuñ murid du ñuy jaahil du ñu ñàkk tawhid ay jullit lan xaqan gëm yàlla gëm yonent bi gëm sëñ Touba waaye nag ñu gëmee yàlla ak yonent bi ci sëñ Touba ndax ci moom lañ koy jaare su ngeen amoon i teggin wala ngeen amee yar moom ma ko wax wala la mu wax mu dee sëñ Modou Kara la ngeen dem questionné ko lan moo tax mu wax lii wala lan la jublu ci lii wala naa nga waaye yéen yàkkamtiwu leen ñu ne tell rek yéen ñëpp ngeen génnandoo ku nekk yi guddal sikki ma ko tegi koppati yéen mandargay koy dem sawara sax ngeen yor parce que image bi ngeen yor baaxut ndax nit ñoo xamante ni yéen a ngi jël di yóbbu nit ñi sawara mais yéen a taxaw sawara parce que yéen a ngi jël ayib bi jàmbur yi di ko yenoo léegi nag bu yàggee ayib ya ñooñu doon am bu ngeen ko yenoo ba mu jeex yéen fa ngeen waroon a dugal ñooñu yéen ngeen dem fa bu leen fontoon nit ñi bàyyi leen seen tëj leen seen làmmiñ wi yéen ñëpp gis naa leen ci internet bi ngeen doon xaji nga mbawu di fen li ngeen di wax dara du ci dëgg man maa leen ko wax waaw nañ am ful la dégg naa fan yi ko toog ci tànt naan di wax bay tudd ko tedd ki naan bu ëllëgee da ngeen xam ne nangam ak nangam di jéem a critiquer ña fa toog ne ñeen sol nee nañ ay murid lañ man loolu lañ wax ndax man moom